Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. waaw ñëpp a ngi fi de ñëpp a ngi fi de. waaw ñu ngi jël. kokot nee na tey dafa ñëw ne Amina tata Amina comme que da ngeen yëg war a gër ak may ko njëkk yëg bagage damaa bëggoon suñu yeggee rek nu fóot sama jabar premier fóot nga xam ne dina ñëw ci jabar dina ko dugal kokot ak kapan xale bi kokot nee nañu xool. bu ñu dee salaat ci jabaram dañuy xool nag. dina ma woo téléphone. Koko tourné tuuti. ne ma Ahmed ma ngoone Ndiaye. Kokot. Kokot nee na bu ñuy andi bay ñëw ci jamono dina ma woo ne ma Ahmed foo nekk dimanche à 17h ñu daje damay seeti sama ja. nee na ba ñëwee or dina ñëw bu boy cher yi dina ñëw pañe yi dina ñëw bagage yi dina ñëw lii ma yor ñaar fukki junni la nee na boo ko fóonee jabaram nuyoo ko premier fois. ñaari junni. ñeenti junni lii du war a gor wi de balaa TikTok yi naan 100 000 lañ jox baax. deuxième jëkk 30 000. 30 000 ci deuxième jëkk. 40. tur bi xoolal. 50 ci koko sama rakk ji. lii mooy 50 000 la muy 100 000. ci sama rakk ji nga xam ne ba may dugg seen kër xale bu ndawal. waaye ba siw. wallaay wali mee ngi ndeyam fa mu tëdd xolam sedd. ndax dafa bëgg jëf. wali daa daw ba daanu. dafa liggéey ba dem ndax jamono. yaayam fu mu dégg ne liggéey nga fa buy maye xaalis te du lu ñaaw du lu bon ndeyam dem na takk diggam te liggéey yéen ñi nekk ci live direct wax leen ma wax leen li ba koy bëgg bastion wala mi ngi yaayam fu mu dégg ne liggéey ya nga fa takk na ndigam dem liggéey ci pour jabootam bari lewul Rose Diagne la bari lewul bii bu Diagne la bari lewul ak bas muy caat mu bëggoon ko lool nag ba mu nekkee xale parce que ba mu nekkee xale bu ko ndey musaane di dóor ci kaw kii lay Amina Mbeg bu fekkee ci Tabaski jotee wala période Korité Amina dootul lekk dootul nelaw mu ngi xool xar mu mag pour waa kër Amina Korité Tabaski wala dina liggéey de ba xotti ay doomu waaye dina liggéey xotti na yàgg na maa fekkee dama bëgg wala mi ngi nekk borom nekk borom parce que nag nekk xale bu teel a bëgg xale bu teel a réew xale bu teel a visé ca kanam moo tax ba jamono jii ma gis wallaay dinañ yàgg xam nga lu tax xam nga lu dinañ yàgg ba wax la fooy jaar ba bëggale ko ay bokkam boo xoolal ay bokkam yow xoolal ay bokkam bu jotee séeram muy Rose sax nañ ñu bu mu ci teel woon Rose dee ko ci di waxtaan ak moom waxtaan bi waaye nag nekk na biir sëy bu ko kenn xam loola mel ni ko biir sëy bu ko kenn xam boo ko defee di nga yàgg fas yum de bul ko topp bul ko fiire boo ko fekkee ci mbir muy foonal ci sa kaw xam nga lu tax nga ma foonanteel moo benn parce que yow la bëgg ala joo waxoon du fi am ala joo waxoon du fi am ba jaaree la jëlee am na kañ dama lay wax lu leer naa di nag ma ñëw parce que xale yi jigéen ñi yeggoon
ñoo ko toog ñoo ko bëgg mënoo ci dara waaye yow mii la xëy yow mii la xëy layam yow mii la ndeyam indi woo ko yow farata la dama ne koo dégg ne mu ngi génn ak baax seen yoon bu mu ci nekk parce que ngay fóonante sa yoon bu mu ci nekk parce que ngay tëddante sa yoon bu mu ci nekk xam nga lu tax sa doom ji la ay ndeyam andil warugar sa doom ji la ay ndeyam andil ñett ak baax sa doom ji la ay ndeyam bëgg te lii ñu toogee wane ba mu koy di doxantu ba mu koy jox kii nañ ba mu koy bu toogee rek farata la yow dina aaj taw xel asutoo waaw xel dal na kon nag kokot moo fóone ñaar fukki junni yooyu moo mooy borom njëmba mi mama taari mi gaañu Basiru Jaan borom njëmba mi sëri Basiru Jaan Papa Jaane baaya mu nga yoof di nelaw Ala Jaane baaya mu nga yoof di nelaw sëri Basiru Papa baayam Mamadou Jaane baayam kula way wandalo sëri Basiru layo Bakar Jaane baayam mu nga yoof di nelaw Kader Jaane baayam mu nga yoof di nelaw ñooñu ndey sama ñaanay saya ñaay ama ñaanay baayam asa ñang digin Maxtaar ñang digin baja sagala ñaay wali yu jigéen Mamadi Maxtaar sëri Basiru Papa Jeen baayam ma nga yoof di nelaw Basiru Jeen maram Jóob baayam man tooma ko denc dégg na sëriñ Ndakaaru Mamadou Jaane baayam Bayngan Jaane baayam Baba Jaane baayam Sarax Jaane baayam yëpp rek Baba Jaane jëri ko borom benn sa kaa Samba Joori Jaay ndongo farma sa borom dimb bi Mama Taari Mbay Jaay Basiru sa jëkkër Tafa Jaane baayam Tafa Jaane baayam Ajas Awa ñoona yaayam benn mengi jéegi yéen ndax du noy sali géej way wa naalo ne Basiru Bascu sama doom sama rak maa la yor Tafa sa baaya nga yor ñuufal Basiru Jaay maram Jóob baayam Ablaye Jaay sa baaya nga yor ñuufal maram Jóob Maxtaar baayam kuy sa bàjjen Nabu Jaay lañ koy wooyee mu nga yor te du ñaane yaay te du ñaan sa maam aman ñaanay baayam aman ñaan Ablaye ñaan penere ñaan ak rek ñaan a bokk ndey ak baay asa ñang jigin Maxtaar ñang jigin bàjjo sagala ñaay wali yi jigéen Mamadi Maxtaar baas cuub ñi nga doon no fekkoole ñi nga doon no fekkoole Sogo mi foog mu tourné ñu bu la jël ko neexee teg photo xabar yi woote Sëriñ photo Ndakaaru waaw Basiru dégg na Sëriñ Ndakaaru Ibrahima Diop dégg na Sëriñ Ndakaaru Moussa Diop dégg na Sëriñ Ndakaaru Ali Ngoone ak Ali Ngoone Basiru Basiru yow foog nga jàpp continuel Basiru Basiru kuy sa bàjjen ami Cheikh Yaaba Ñaan daa màgg baax ne na ko Chérif Ba xalifa bi ci mbaar Cheikh Ba di lay bàyyam Cheikh Maxfu Cheikh na Cheikh San kuy sa bàjjen aji ma jaam dañ lañ koy woowe kuy sa bàjjen Rose Sëriñ Mor Thiaw Laay albal yuusu waay Cheikh Ablaye Thiaw Laay bàyyam dégg naa te yaay ndey jiit Sala Mbay yaay ndey jiit man ñaxan ko dugay mi yow ku mën do yaay li ma noo daagi moo day laay Basiru kuy sa naan lan wali sa yaay ay bañ a taw wali may nga sa yaay Basiru sa yaay daa am jom ba dem Basiru sa yaay daa baax ba dem Basiru boo góorgóorloo kenn du la yërëm wali may nga sa yaay ana meer bi Amina may ngay sa yaay ñooñu mbir sa jàlloy seen yaay taarama ko tin Seynabu Jàllo seen yaay nga yoo fi nelaw Batoor seen yaay nga yoo fi nelaw Abi seen yaay nga yoo fi nelaw
dégg na directeur général Cheikh Tidiane Mbengue ngay seen baay Amina jëm ci doole ngor ci doole daraanga ci doole li nga doon du fekkoole Basiru Basiru yi doom Basiru yi doom wuli Mbengue sa yaay bu dee Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.